delina jam sen andak sen sen youtube tas info ki di ahmed cisse gannaaw ahmed ne don na fi wax jo ñaaki teggen ci fan yi ñoy genn ba waral ñu bëre bëre dal na ci genn ay sorte yo xamanteni jëmele nañ ko ci mom mom mu nekk na cadeau yo xamanteni doyna war lolo yo xamni genn na ko sax ci li nga tan modi ci diine bo de ko xamanteni ab julit nga won mom momé nak di ahmed cisse dal dina gennat dal di jéggul yete yete mom neena lolé dal moy la war ndax te bu ko defulon l'islam lam diglé ci mom modé mu ray ko waye dal kaddu yam yek don ne kaddu yu ñaaki téggin jëmele kon ci li nga xamne di ci alcorane ak ci di sunu borom subhanahu wa ta'ala nek lu doyo doy war lo xamanteni ñu bëre bëre dal leen koy nakar lu waral mu miri ahmed cisse mu dal di genn dal di jéggulu ñi nga xamanteni ñoy way julli di agit sunu borom.